wéy leen di gën a abonné ci chaîne YouTube bi di Syndicalisme TV, la télévision du moment bi leen di jox mboolem xibaar yu wér te wóor ci à temps réel. dal leen ak jàmm ñu xëy tàqañ yéenekaay xëyandoo tàmbale ko enquête yéenekaay ubbil yéenekaay bi xëy na ambassade ak consulat yi boo moytu nag ab yëngatu dëgg nag dina ci dal de am loolu nag ab xibaar boo xamante ni yéenekaay bi mu ngi ñu koy yégee nee nag du doon loo xamante ni ci dina yomb lool ndax itam am na ci lu bëri loo xamante ni ñu ngi koy waajal ci ay coppite loolu nag fintooni ñoo ngi ko xaarandi ci ambassade et consulat yi consul général bu Paris yéenekaay bi ne rakku Abdoulaye Daouda Diallo ba fa nekk nag fintooni daanaka fa mu toog ci nen la toog ndax saa su ne mun nañ koo tëbal yéenekaay am na ay poste yu bëri yoo xamante ni ci ñoo ngi xaarandi ab opportunité la boo xamante ni ci yéenekaay bi nee na gars yi mun nañ koo jëlaat naka bu indi ci ab lu yees yéenekaay bi Le Soleil dikkaat ci débat ak mandat ca UCAD yéenekaay bi ne coow lu bëri naka ci am ci njurée fi dukkee ca CAMES recteur ba naka indi na li nga xamante ni ci moo di dëggam Ahmadou Ali Mbaye nee na nag amul benn loo xamante ni ci mu ngi koy xëy ni mii ni ci ministère bi ngàlloo naka conseil d'administration bi ba noppi di wax naka conseil d'administration boobee naka dina indi ab terrain d'entente maanaam ab xaatim déggoo boo xamante ni ci dina am lu ñeel nag wàllum CAMES nee na moom dina convoquer ab réunion boo xamante ni ci ñu ngi koy seq moo di bureau CCG yéenekaay bi ne ngir am ab visibilité maanaam lu gën a leer ci rapport bi nga xamante ni ci moom la daal di fay becci lañu becc ci Walfadjri yéenekaay xëy na koo fësal parlement CEDEAO Dakar ak Abidjan yéenekaay bi ne naka fi ñu toll nii ñoo ngi ci ab crise diplomatique boo xamante ni ci boo moytu dina jege ndax yam booba ak léegi coow li nga xamante ni ci moom la Guy Marius Sagna di jóge ñu bëri naka neexul leen la tax kon ba fi ñu toll nii gaayam fipp yéenekaay bi naka xelaat ne boo moytuwul diggante Dakar ak Abidjan seen wàllum diplomatie nag dina am xitum de yéenekaay bi xëy na koo fësal yéenekaay bi di quotidien xëy fësal leneen te moo di limogeage maanaam tekki ndombo tànk yi nga xamante ni ci moom la ñu nemmeeku les failles d'une mesure yéenekaay bi ne Mamadou Lamine Diallo naka débarqué na ca ENA gannaaw gi nga xamante ni ci am na fa ab divergence ab joote na ci ñi nga xamante ni ci ñoo ko féetee kaw ancien coordonnateur des agropoles Djili Lo moom itam dénoncé na ab rupture abusive boo xamante ni ci contrat la amoon bu ma ak état bu Sénégal fii ak 2028 waaye naka gars yi ne nañ ko tipp ab passation de service boo xamante ni sax dañ ko mujjee forcé loolu lañ mujjee dem yéenekaay bi li ko dikkaat ci Djili Lo moomee nee nag ab limogeage boo xamante ni ci jaarul benn yoon ci yoon coordonnateur agropole nee na Djili Lo contrat bi ko séq ak état bu Sénégal 2028 la war a jeex ministre bi naka proposé na ko ab poste conseil technique waaye dafa lànk ba tëddi suuf forcing dëgg nag la ñu dal dee def bu amal li nga xamante ni ci moo di passation de service maanaam nag yéenekaay bi nee na ab jaay doole nag moo bëgg a am ci lu bëri ngir rek a fexe ba ndombo tànk yooyu ñu jox ko ñi nga xamante ni ci ñoo di seeni jege ñaale boobee jamono grand panel jikkaat ci lu doy waar li nga xamante ni ci moo am foofee ca Médina ab réseau boo xamante ni ci lam doon def moo di traité ay jigéen juróom-ñeenti jigéen ñoo xamante ni ci daf leen doon forcé ngir ñu jaay seen bopp loolu lépp nag yoon dal dina teg loxo ñu teg loxo ci Dakar Presse dikkaat na naka ci port autonome Dakar ak la fa xew yéenekaay bi nee na gën caa tuuti juróom-ñaar téeméeri ñoo xamante ni ci ay liggéeykat lañu ñoo ngi leen di menacé ngir dàq leen seen liggéey boobee arbitre ñu ngi koy xaarandi ci président de la république Bassirou Diomaye Faye ngir rek mu indi leeral ci mbir moomee ndax boo moytu nag dinañ ca dàq ñu bëri de te loolee jàpp nañ ne amul leen loo xamante ni ci tegu na ci dëgg tribune yéenekaay ni tegu ci dëggay mooy nomination yi nga xamante ni ci nouveau régime bi amal nañ ko yéenekaay bi ne rupture bañ doon woote nag loolee daanaka ba ñu xoolee dara amul ci de ndax mbirum mbokkoo dëgg moo fi am njaboot dëng mag di ñu jël leen takkal ay ndombo tànk gestion boobee nag gars yi ñaaw lañ ko bu baax a baax Serigne Gueye Diop ministre bi yore wàllum jënd ak njaay cabinet booy xool nag njabootam kese moo fa ne doomu ministre des affaires étrangères Yacine Fall loolu tamit takkal nañ ko ndombo tànk indi coow lu bëri ci biir réew mi te booba ak léegi yéenekaay bi ne rupture bañ doon wax nag ci mbirum mbokkoo népotisme loolu tey la gën a bëri l'observateur ci nomination boobee nag la dal dee xëyaat nee na malaise nag am na ci implication famille waaye itam wàllum gestion yi nga xamante ne ci nemmeeku nañ ko ci wàllum yornu réew mi reniement ak ses conséquences jeexital yi nga xamante ne ci am na ko le cas Boucar Diouf médecin après la mort la ko yéenekaay bi tuddee histoire des familles au cœur naka des différents régimes daanaka régime bu ne daanaka coowal mbokkoo coowal njaboot da ciy dal dee juddu réew maa ngoog chaque jour ak dossier bu bees ñoo ko déggandoo jaa ngeen jëf ba ëllëg